بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. kon mbokk yi ñu déglu ni ñu tëje woon burdu ba ca Louga tabarakallahu tey jii nag ci fajaru talaata ji nga xam ni tey jii la gàmmu gi jeex kon ñu ni ñu tëje woon burdu ba rek lañ fas yéene tëje gàmmu gi insha allah ñu wax alhamdulillah allazi amarana bil adhkari sabahan wa masaan ahmaduhu wa ashkuruhu ala nicmati al adhkari wa ashhadu an la ilaha illa allah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله فقال تعالى فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروني وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الفاتح الذي ختم ما سبق من الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروني. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروني. هذه الآية نداء من الله سبحانه وتعالى للمؤمنين أن يذكروا الله بألسنتهم وبقلوبهم وبجوارحهم وأن يسبحوه بكرة وأصيلا أي في أول النهار وآخر. التسبيح يراد بها توحيده وتنزيهه عن كل نقص والقيام بطاعته وحب أوليائه وبغض أعدائه ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. عباد الله من الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب وتنفرج الكروب بذكر الله ويثبت الله القلب في مواطن الفزع بذكر الله. أيها الإخوة الذكر الله دليله في القرآن والسنة. أولا الاستغفار قال صلى الله عليه وسلم استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين إلى آخر الآية. ودليله في السنة قال صلى الله عليه وسلم من لازم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ودليل الصلاة على النبي في القرآن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال صلى الله عليه وسلم من صلى علي مرة صلى الله عليه بها 10. ودليل لا إله إلا الله في القرآن والسنة
faalam annahu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah wa alshahadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa hiya miftaaxu saada miftaaxu daaru saada wa asaasuhu wa aslu diin alaa wa hiya laa ilaha illa allah dikrun wa qur'anun fi aanin waaxid qaala sallallahu alayhi wa sallam afdalu ma qultuhu wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mbokk yi jullit ñi yi ñuy déglu fii tey ci Louga ci suñu jeexitalu gàmmu gi ñu def suñu wazifa ba pare léegi tabaarakallah sant yàlla sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant yi cheikhna ahmad attijaani radiallahu anhu wa arda ndax moo ñu indi tariqa boo xam ni lépp ci alquran la nekk lépp it ci sunna la nekk waaye tamit yàlla boole ñu ak sëriñ abbas moom it mu téye suñu loxo teg ñu tabarakallahu ci alquran da nga teg ñu ci sunna suñu waxtaan bi ne ñu ngi koy def ci wazifa def ko ci tabarakallahu zikrullahi ndax zikrullahi kat mbokk yi suba ak ngoon loolu alquran la de waaye dañuy sant yàlla ci lim ñu xiir ñu bëgg ay azkar waaye itam dañuy seede ci sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ni moom la ñu bàkke alfatixi lima awliq moom la ñu bàkke walxaatimi lima sabaq moom la ñu bàkke naasir alxaq bilxaq moom la ñu bàkke alhaadi ila siratika almustaqim mbokk yi azkar yi nag bu ci nekk dafa am dalil ak ci quran ak sunna ndax nag képp koo xam ne jullit nga looy def na nga bàyyi xel bu baax ndax buñ la laajee fu mu nekk ci alquran nga mën ko génne ndax buñ la laajee fu mu nekk ci sunna nga mën ko génne ndax loolu moo doon taxawaay sëñ abbas dafa daan wax ni looy def da na nga fexe ba xam ko boo ko xasee xam nag war nga cee dégg nga tabarakallahu ñeme xam nga bu ñuy wazifa lan la ñuy wax fatiha la ñuy wax fatihatul kitab ndax fatihatul kitab moom kenn werantewu ko ci àdduna ndax mooy umul quran ba bañ naka ba dafa bokk ci faratay julli waaye bañ ci jógee ci istighfar la ñu def te istighfar kat mooy tuub bi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam benn saxaaba mos a ñëw ni ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam man day mënuma am jàmm ci sama kër ci coono dong laa nekk mu ni ko maa ngi lay dénk istighfar keneen ñëw ni ko kooku ñu saxaaba yi gis ni am na jàmm ñu daw ni ko yow foo jële jàmm ji mu ne xanaa sama istighfar yi ñoom it ñu daw defe ne leen sallallahu alayhi wa sallam di jox kenn ki ni ko man day sama tool daal dafa yàqu mënuma fexe ba mu baax mu ni ko maa ngi lay dénk istighfar keneen ñëw ni ko sàkku ci moom wér-gu-yaram mu ni ko dégg nga maa ngi lay dénk istighfar yàlla ñëw nag bëgg ñu dimbali ni istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara na ngeen tuubi ndax yàlla moom mooy baale te bu leen baalee ba pare yursilu sama aleykum midrara xéewalu adduna dañ leen ko jox leen jàmm àlaxira wa yumdidukum bi amwaalin wa banina ba pare dañ leen jox njaboot goo xam ni jàmm rek ngeen fay fekk ak noflaay waaw mbir yàngoog nag waaye allakum anhaara gis nga alquran bàyyiwul dara sallallahu alayhi wa sallam ñoo feddali ko din daal ni képp ku saxoo istighfar coono boo nekkoon day yàlla dañ la jële ca coono ba métit boo amoon yàlla dañ la génn ca métit ba te yàlla nag dañ la téyel boppam te yàlla xam nga ku mu téyel boppam sa coono jeex kon mbokk yi mboo tax istighfar dégg nga am na solo boo jógee ci loolu dem ci salaatul fatihi mooy salaatu ala nabi rek dinaa koy wax heure bu nekk salaatul fatihi mooy salaatu ala nabi ndax waxula kenn ku dul sallallahu alayhi wa sallam
salaatul fatihi lan lay wax mooy li ñu alxuraan digal. alxuraan moo ñu wax ni te nee naa leen ponk yëpp bu ci nekk yàlla def naa la dem leen ngeen woori dem leen ngeen aji màkka daw leen ngeen saraxe waaye bu fekk dem leen ngeen génne asaka waaye julli nag julli ci yonent bi nag dafa ni man ak sa malaayika yi julli nañu ci moom kon yéen dem leen ngeen julli ci moom kon julli ci yoon sallallahu alayhi wa sallam rëy na nga ñëw jël ci salaatul fatihi nag nga xam ne dafa julli ci yonent bi ba pare tagg yonent bi gàmmu gu rëy gàngoog waaw ndax gàmmu nag bidaa bu dee bidaa bu baax la ndax bidaa bi ñu bañ mooy bidaa boo xam ne maa la asla lahu fi shar'i doo ko fekk mukk ci sharia doo fekk cosaanam doo fekk waaw ndax sallallahu alayhi wa sallam benn bisu woor na bisu altine ñu laaj ko yow yaa rasulallah lii lu mu doon mu ne xanaa sant yàlla tabarakallahu mi ma indi ci àdduna sant yàlla bi ma def yonant sant yàlla bi ma boole ci boppam waaw kon loolu léegi nag salaatul fatihi nga ne allahumma salli yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jullil ñu ci sayyidina muhammadin suñu yonant bi nga xamee ni alfatihi li ma ughliq li tëju woon yëpp moo ko ubbi doomu aadama ci bokkaale rek lañ nekkoon moo tax boo nekkee jullit ba pare di bokkaale yow tëju nga te inna shirka la zulmun azim bokkaale mbokk yi lu rëy la lu jara daw la te aka bare ci suñu réew mi waaw alfatiha li ma ughliq waaw boo bokkaale nag yow wal xaatimi li ma sabaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mottali li manqué woon yonent bi nekk ñëw na indi dara mais sallallahu alayhi wa sallam moo indi li nga xamee ni bu ñëwul woon dara du mat kooku boo ko xamul mooy alhaadi ila siratika almustaqim mooy jubale te moo lay teg ci yoon wi nga xam ne moom lañ soxla ndax lenn dong lañ soxla ihdina sirata almustaqima boo jàngee ci fatiha xamuñu woon lu ñu soxla yàlla ni kaay ma wax leen li baax ci yéen ak li ngeen soxla mooy lan ihdina sirata almustaqima ñaanal yàlla jub rek boo jubee lépp fekk la ci njub la voilà boo jubee am yàlla boo jubee am àdduna boo jubee am doomu aadama yi boo jubee am àllaaxira kon ku jub am na lépp wa ala alihi waaw ak gaayam ya nag ndax bokk na sartu fatih sartu julli ci yonent bi boo jullee ci yonent bi ba pare dégg nga ñaan yàlla mu julli ci moom waaye itam nga ñaanal yàlla ña mu àndaloon ndax ñooy jàmbaaree de xaqa qadrihi waaw dëgg-dëgg dayoom boobu julli dara ma wa miqdaarihi al azim kooku mooy salatul fatihi kon nag mbokk yi lii alxuraan ngoog sunna ngoog waaye boo ñëwee itam ci baatu laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah moom zikr la ak quran la fi anil wahid boo waxee laa ilaha illa allah yaa ngi jàng alxuraan waaye nag mbokk yi bu leen jaxase de tariixa li muy foor du farata toog nañ ko xam léegi ci sa na ngeen ko xam léegi mu leer waaw sëñ Abbas daa nañ wax ni daal la woon nag dor tànk fan daa ñoo ko gën sëriñ bu la nar a réeral nga bàyyi bu bañ am sëriñ ñoo ko gën waaye tariixa boo xam tam daf lay soreloo yàlla tariixa lii rek la war a mën a jural bëgg yàlla boo amee tariixa te bëggoo yàlla yow da ngay tonoo soo bopp rek tariixa xam lu mu la mën a jural bëgg sallallahu alayhi wa sallam tariixa xam lu mu lay war a jural mooy bëgg ñu baax ñi waaw tariixa xam nga dafa mel na nga ni tànk ni mën na dox saa nga sol dàll waaye dàll day rafetal rek ba pare di la protéger ba dara du la jam waaw waaye ku amul tànk sa yoon nekkul ci dàll moo tax sa sharia bu matul sa yoon nekkul ci tariqa waaye tamit ku amul bopp sa yoon nekkul ci mbaxane ràññale dafa baax loo nekk ci mbir na nga ko jox dayoom waaye nag mbokk yi baatu laa ilaha illa allah nag lan moo gën a rëy laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah mooy baat bu rëy bi de
mooy tur wi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp lu ma mos a wax ak ñi fi jaaroon ñu wax ko nee na ba ca gën a rëy dara gënu ci màgg baatu laa ilaha illa allah ndax mooy wéetal yàlla màggal yàlla rëyal yàlla. moo tax pour sa xol dal sa xel dal il faut ngay bari la tudd laa ilaha illa allah ba tax mu ne alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla dafay dalal xol maanaam itam da lay génn ci ay coono tanfarijul kurub tudd yàlla ak am solo wa yuthabbitu llahu alqalb day dalal sa xol waa ci ay diggante yu doy waar. moo tax benn saxaaba ñëw na ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah doo ma dénk loo xam ne rek heure bu ne maa ngi jaamu yàlla mu ni ko xam nga lu ma lay dénk fa ni ko yaa rasulallah inna sharaai'a al imaani qad kathurat alayya faxbirni bi shay'in atathabbasu bihi mu ndax doo ma digal loo xam dama ci sax rek mu ni ko fexeel ba laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah. mbokk yi kon lii moom lañ doon tëje waaye nag di bëgg leeral tuuti rek ci liñ doon jàng léegi mooy duaawul wadifa ndax sëñ Abbas yàlla dafa def bàyyiwul dara. sëñ Abbas def na ay tawassulaat yooyu bokk na ci bi ñu tëje woon ci Ndar mooy tawassul beneen bi mooy duaawul wadifa. kon nag duaawul wadifa incha allah moom la ñu bëgg tabarakallahu itam leeral tuuti ndax moo doon suñu kiw waxtaan kon yàlla def tawfiq ñu fas yéene nag waxtaan ci ñaanu wadifa bi leeral ci tuuti ndax looy wax rek da nga ko war a xam dégg nga kon nag ngeen déglu ñu tuutal incha allah gannaaw ba ñu waxee ci zikrullah te dañ ci wadifa bi lañ doon tëje gàmmu gi ñu leeral ñaan googu ci Sëñ Abbas def